xalif général des mourides di sëñ Mountakha Bachir Mbacké moom jël na benn décision bu mag tere na définitivement ak bépp activité politique ca Touba ndaxte foofu ca Touba titre foncier la ba tax na nee na bureau de vote yi mën nañ ko def feneen fuuteeg Touba décision boobu noonu xalif bi jël dana am ay njeexital ci ñu nar a voté foofu ca Touba ndaxte boo xoolee foofu ca Touba am na 600 bureaux de vote te lu tolloog 3000 électeurs ñoo fay voté bu ñu sukkandikoo ci politiciens yi situation bi mën na tax ba ñuy xoolaat liste électorale yi revisité ko ndaxte su boobaa électeurs yi dañuy changer lieu de vote votijee feneen fuuteeg Touba te loolu dana tax ba ñuy voté duñu bëri ndaxte ñu dëkk ñu Touba bu ñu nay génn dem ba beneen dëkk pour ñu voté ji day xaw a métti si ñoom te loolu boo moytul dana gàllankoor opposition bi ndaxte depuis 2012 l'opposition bi ñooy gagné élection yi ca dëkk gu sell googu di Touba ci élection législative yi ñu jóge coalition présidentielle bi dañ leen fa dóor intercoalition bi di Yewwi Wallu ñoo leen fa dóor ci score bu ñu mën a méngalee ci 1000 voix d'écart entre ñoom loolu tam moo xewoon fee ca Daaru Musli fu nga xam ne mooy ñaareel capital mouridisme bi responsable politique yi di Modou Diagne Fada directeur général bu Sonacos ak Thierno Lo PCA bu SENTER ak yeneen ci ay politiciens yu nga xam ni foofu la ñu dëkkee saa su ne l'opposition bi ñoo leen fa gagné ci législative yi jeune coalition Yewwi Askan Wi ñoo leen fa dóor yu metti ba tax na kii doon njiitu réew Macky Sall moom ba mu nekkee ci nguur gi ba tey musul gagné dëkk gu sell goog di Touba ci élection yépp nag te Touba nombre électeurs yu bëri moo fa am nga xam ni boobaa dana gàllankoor l'opposition bi defetu parti au pouvoir bi di Benno Bokk Yaakaar ca Touba ba depuis 2012 ba tey mën nañoo wax ni depuis kii di njiitu réew Macky Sall waxoon fi ni sëriñ yi mën nañ leen jàppee ni ay citoyens ordinaires ba ñu muy jonganteel gi jot a jël kàddu yooyu noonu manipuler ko indi ci yeneen njeexital ba ku ci nekk déggee ko la neexee mën nañoo wax loolu tam bokk na si lu ko gàllankoor ba mënul gagné dëkk googu noonu yeneen analyse politique yi nee nañ mën nañoo jàpp ni dafa am benn guerre de positionnement bu nekk entre ñoom ñi seen biir ñoom ñi di waa APR fee ca Touba ndaxte ku ci nekk day bëgg a yilif ku ci nekk day bëgg a jiite te loolu day tax ba ku ci nekk dem ak say nit bu ñu booloo woon xàccandoo dóorandoo ci lañ doon gën a mën a am nombre gu bëri te ku ci nekk demal sa bopp bu ñu sukkandikoo su suñu naataang Seneweb ba tax na kii di Ababacar Fall bu Gradec moom nee na bu ñu toogoon na kii di xalif bi waxtaan ak moom xool lu waraloon ba mu ne politique bu mu amati foofu ci Touba daañu mën a am ay solution ba xool nu ñuy def ba saafara loole ñu leen ñi jaajëfal mbokk internet Buzz Total TV